mais tey ñoom par extension dañoo jël terrorisme def ko loo xamante ne normalement expression démocratique la woon loolu mooy le véritable problème aujourd'hui ensuite ñun suñuy def ñun même tamit par extension mais bala moo gën a doon terrorisme yow ngay fexe ba ñoo xamante ne dañu am ay droit am ay yelleef ñu am ragal war ko mën a exprimer parce que tey soo defee appel ne dem leen manifester wala dañoo bëgg ngeen dem manifester manifestation ba mu déborder ba dara am fa loo xamante ne yëngal na dëkk bi mais su boobaa yow si sa bopp dañu naan yow da nga def acte terroriste parce que dañ ne même su dee am na risque sax mën nañ la jàpp déjà même su amee risque sax mën nañ la jàpp déjà mais ça c'est extrêmement grave parce que nag nit ñi mënuñu leen tere ñu manifester mënuñu leen tere ñu def seen révolution ensuite depuis quand un terroriste lay envoyé message ne dem leen manifester ça veut dire que cette loi vise des personnes yoo xamante ils sont dans le champ de l'opinion, ça dans le champ national mu doon leader d'opinion mu doon homme politique mu doon sax peut-être journaliste képp koo xamante ne mën na woote ne lii dañoo jalgati samay yelleef nañu def manifestation kooku tey mu ngi courir risque bu mel noonu parce qu'il s'agit tout simplement de qualifier les faits nag bokk du ne dañ lay condamner ci loolu waaye mooy signifier que dañ lay accuser ba jour ba ñuy xool ndax dañ lay condamner ou pas te diggante boobu mën nañ jël say yelleef ci lu bëree bëri yëral waay yëral xam nañu jotali yëral